waaw mooy firi ne am nga ixlaas dëgg-dëgg kon ixlaas boobu di feeñ ci koor gi moo tax yàlla ne assawmu lii koor man maa ko moom waana ajzi bi man maa koy fekk weeru koor nag weer mu màggal danaa am junj yu ma ci def te ñu bàyyi ci xel muy dars rek ngeen baal ma yeggaguñ ci dars bi dama doon tamhiid rek waaye dafa am dars moo bëgg a def ci weeru koor ci diggante waxu Seydina Abdullah ibn Abbas ak Seydina Umar ibn al-Khattab ndax yàlla moom day gënal rek gis nañ jamono yàlla jël na doj teg ko ci kaw doj yi muy doju Uhud waaye ne wala ara jabalan fi l ardi munfaridan illa tazakkartu mushtaqan lahu uhuda wala ara jabalan musuma gis doj fi l ardi ci kaw suuf fu ma dem Tëngéej Maroc yaa ngi dégg Canada fu nekk France fu ma dem ci àdduna bi du ma gis doj munfaridan mu wéet beddeeku illa tazakkartu mushtaqan lahu uhuda du ma fàttaliku jabal Uhud boobu yonent bi waxoon Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu doj gi dañu Uhud def ñoo bëgg ñu bëgg ko yonent bi saa kenn ëpp ko xel ndax doju Uhud dañ faa rey juróom-ñaar fukki sahaaba 70 sahaaba xam nga doj suñ ci reyee ñetti sahaaba rek doj boobu soo moytu dañuy wax gii daa gaaf waaye yonent bi bañ loolu ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu Uhud doj la def ñoo bëgg ñu sopp ko léegi doj Uhud yàlla teg ko ci kaw doj yi mu ne yàlla jël réew bu mel ni Makka wala Madina teg ko ci booleem réew yi yàlla jël ndoxum zam-zam teg ko ci booleem ndox yi ma kullu nab'in lil furaati ka zamzamin falima i zamzama fil qulubi jalaalu comme ni ko waa ji waxee ne ndox yépp yemul nekkul ndox boo jël yépp mu yem ak zam-zam waaye zam-zam am na màggaay bu rëy goo xam ne moo ngi ci xolu jullit yi te zam-zam tamit junjëm rëy na lool pireem màgg na lool su nekkee ne dugg nañ ci dana am ay mboot yu bëri yu bëri yi nekk ci biir zam-zam mu ne nga romb zam-zam dem ci layla min al-layaali yàlla jël benn guddi ci guddi yi muy laylatul qadr yi génnale ko mbooleen guddi yi yàlla kon musul yemale yàlla jël sax picc yi hudhud tayran ababil hudhud yàlla jël hudhud moomu yàlla di nettali ci alquran di wax maa liya laa aral hudhuda am kaana min al-ghaa'ibin picc yonent yàlla Suleymaan yàlla di wane ay kéemtaan ak ay sirru ci biir waxam yàlla toujours waxam day am sirru day denc ay mbóot moo tax dégg-dégg yi ci waxu yàlla di musa yem ñi kenn ku nekk sa catégorie yaa ngi sa catégorie li kulli ilmin rijalun fihim ladayhi majal man raamahu min siwahum arahu minhu dalal xoolal yonent yàlla Suleymaan yonent bi waliyu la moom Suleymaan waliyu la kenn du ko werante nabiyu la aji solo la rasul la Suleymaan ñëpp d'accord nañ ne moo nekkoon qutbu zaman ci jamono day toog di dégg waxu mbindeefu yàlla gi yëpp maanaam su la neexee nga ne daal kawnu gi ci loxol Suleymaan la nekkoon waaye benn picc laa wax picc hudhud dafa toog gis ko ndax Suleymaan su daan toog picc yi dañ doon naaw ci kaw rangale seen laaf yi ba jant bi di ko laal basan bi mën na nekk 4 kilomètres carrés basan bi ñi ak jinne yëpp ñoo ciy toog macha allah mu woo ngelaw li yëkkati basan bi mu naaw ci kaw jaww ji mel ni avion picc yaa nga ca kaw benn naaj bi ko laal mais dafa toog benn bés gis am naaj bu ko laal mu laaj picc yi ban picc ma waroon nekk fii ba naaj bi di ma laal man Suleymaan nguur gi mu yoroon benn doomu aadama yoroon ndax moo ne habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di mooy ma nguur goo xam ne kenn du ko am ci jamono mu ne picc yi daan wax ak picc yi xam nga mu ne picc yi ban picc ma waroon nekk fii ba nekk fi ba mu absenté ba naaj bi di ma laal ñu ne ko hudhud mu ne maa liya laa aral hudhuda lu tax gisuma hudhud am kaana min al-ghaa'ibina dafa absenté ñu ne ko dafa absenté mu ne su ñëwaatee la u'adibannahu adaban shadidan aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultaanin mubin su ñëwee danaa ko mbugal bu tar wala sax mën naa ko rendi sax benn yoon aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultaanin mubin wala mu indil ma tegtal bu leer nañ ni lu taxoon mu absenté waaw lu taxoon mu absenté bi mu waxee loolu ñu jékki-jékki alquran fa makatha ghayra ba'id qaala ahadtu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin ñu jékki-jékki rek hudhud fël waaw xam nga lan la hudhud wax ahadtu ma lam tuhit bihi
man dama gis loo gisul dama yëg loo yëgul waaja waliyu bi nabiyu bi rasul bi xutbu gi picc ñëw na ne ko am na lu ma gis te gisoo ko am na lu ma yëg te yëgoo moo tax bul rëy rëylu jël xibaar ci kenn waaw bul rëy rëylu jël xibaar ci kenn alxuraan moo ñu ko jàngal axattu ma lam tuhit bihi wa jiituka min saba in bi naba in yaqin maa ngi jóge ba saba 1200 kilomètres ak fi Souleymane nekk mooy yaa ngi dégg de mamlakatu Souleymane yaa ngi ca Quds yow jiituka min saba in bi naba in yaqin te dama la indil xibaar goo xam ne yaqin mu daal di ko nettali li xew inni wajadtu imra'atan tamlikum mais hudhud boobu yàlla tànn na ko mu bokk ci picc yi gën wala moo gën ci picc yi wala sax moom mooy dugg ajana ci picc yi comme que yàlla mën naa gënale picc nag su gënalee weeru koor ci kaw weer yi bu ci am benn jaaxle waaye yàlla yemul ci picc rek xaj yàlla jël na xaj gu tudd Qitmiir xaju asxaabul kahfi mu gënale ko ci mboolem xaj yi ba sax xaj boobu bokk na ci yiy dugg ajana xaj boobu dana dugg ajana moom ak picc bi yàlla yemul ci loolu rek waaye gëléem sax yàlla jël na gëléemu yonent yàlla saali gënale ko ci mboolem gëléem yi ba gëléem googu nee nañ moo nga ci ajana waaye yii mu tudd nii ñoo nga ci ajana ndax yàlla def leen a gënale ci seeni moroom yàlla jël bés gu mel ni bésu arafa gënale ko ci bés yi waaw wala bésu àjjuma su la neexee nga ne yàlla gënale ko ci mboolem bés yi yàlla jël weeru koor nag gënale ko ci mboolem weer yi léegi nag lu tax weeru koor gën ñaar la benn alxuraan ñaareel bi laylatul qadr léegi nag ci laylatul qadr yi la ñuy jël benn tey ñu bàyyi alxuraan ba beneen bi mooy gis nga mbiru yàlla rawante la yaa ngi dégg de alxuraan ne wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun mbiru yàlla weeru koor dafa foor yonent bi neen képp koo xam ne weeru koor fekkee nga ko mu génn bàyyee la ay bakkaar daanaka yow texewoo ndax tàngooru xiif ak mar warul bàyyi bakkaar ci dënn doomu aadama waxatuma la nag yaa ngi dégg de naafile yi waxatuma la nag sarax yi nit ki di joxe ci parce que yonent bi daf daan tabe ci weeru koor sàkku nañ nit ki nekk ku tabe ci weeru koor waaw moo tax njëkkalante ci weeru koor njëkkalante la ndax weeru alxuraan la weeru laylatul qadr la mbiru yàlla bu kenn féete ginnaaw bul nangu kenn jiitu la ndax am na benn saxaaba yonent bu tudd Saad ibnu Xasamata yonent bi def ko ne yow ak sa baay na kenn dem ca xare ba bu leen dem yéen ñaar ñëpp Saad ibnu Xasamata xare Badar la ñuy dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Saadu yow ak sa baay def leen qur'a ngeen lotori ngeen xool kan mooy war a dem ci yéen ñaar waaye bu leen demandoo bañ sànnee qur'a bi maanaam mu dal ci Saad doom ji Saad bàyyi ji yëngal bopp bi affaire bi naqar ko loolu ndax moo bëggoon dem ne ko yaa waladi athir nii sama doom ngir yàlla gënale ma mbir mi gënal mooy yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaas gënale ma ko mu ne yaa abi hadihi aljanna wallahi law kaana shay'un gayru aljanna la athartuka alayhi su nekkoon ne mbir la budul ajjana konoon mën naa la kaaja waaye bàyyi da nga fàtte lii mbiru ajjana la di kon ndeke mbir mi njëkkante la njëkkante ba njëkkanteeg sa baay xam nga ne kon fa ngeen jëm fu rëy la weeru koor bi tamit noonu la Abdullah ibn Abbas mi tax ma bëgg a def dars bi dafa toog ak Seydina Umar ibnul Xattaab ak sahaaba yi minal muhajirin Seydina Umar ne leen weeru koor ak laylatul qadri ñoo ngi ci weeru koor laylatul qadri laa bëggoon ñu waxtaan Seydina Umar moo ko wax dafa dajale mbooloo ci muhaajiriin yi mu ne damaa bëgg ñu waxtaan ci laylatul qadri saaba yi ñépp di wax Abdullah ibn Abbas comme que xale la moom daa noppi ba ci yàgg Seydina Umar ibnul Xattaab ne ko yabna Abbasin maalaka yabna Abbasin saamitan maalaka yabna Abbasin saamitan mu ne yow Abdullah ibn Abbas lu tax nga noppi laa tatakallam lu tax doo wax waaw insha allah moom dañ koy xaar macha allah daara ji fële xam naa naafila yeeg yépp imam Dramé insha allah jërëjëf ñoo ngi lay ñaanal yàlla yokku rek tawfiq wallahi yàlla na la yàlla bàyyi suñ kanam
yàlla yëkkati la yàlla sàmm la yàlla aar la ci barki alquran yàlla ubbil la buntu xéewal yi nasalullah an yubqiyaka zufran lil umma al muhammadiya wa zufran li shababiha abqaaka allahu bayna aydina saliman yada dahri bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam imam Darame may leen ko ñu daal di jël dars bi ci lu gaaw mu ne Abdullah ibn Abbasin dafa noppi moom waxul dara xam nga xale la te mbir yi nag daanaka mbiru yàlla amul xale amul mag waaw mbiru yàlla amul xale amul mag waaw yàlla mooy jël biram jagleel ko neex yàlla mooy jël biram jagleel ko neex doonte xale la waaw def parce que su ngeen fàttali ko maa ngi wax ca bayti ba aidu ila za tifli nazra qulubikum ka anni ara fihi lxilafata tanjali aidu bàyyi leen xel ila za tifli xale bi maa ngi imaginer bàyyi boobu moo ngi nekk xale ca Léona Niassène question ñëw ñu laaj Ahmad Sukayri di sànni fatwa waaw imam Ndiaye waaw bismillah Ndiaye marhaban hayyakumullah Ndiaye na ngeen def bari nekk si jàmm yegg si ni macha allah Ndiaye jërëjëf benn waaye newoon na ma sant yi ci Sénégal ñett ñoo ci ëpp solo mu ne ndax Ndiaye day yëngatu ci commerce ak mbay moom day yëngatu ci mbay mu ne ñetteel bi mooy dem tukki dem waaw seena kabir dem macha allah moo ngoog damay wax aidu ila za tifli dañoo laajoon benn question lañ laajoon ci école Alhaji Abdoulaye Niass école Alhaji est-ce que xam ngeen Alhaji Abdoulaye ku mel ni moom ci xam-xam ci jamono amul aha est-ce que xam ngeen maam Khalifa Niass ku mel ni moom ci xam-xam ci wilaya ci jamono amul macha allah mais ñoom Alhaji Mouhamad Zeynab ngand yaa nga fa ci école Alhaji Abdoulaye am question bu rot ndax dañuy joxe zakat gerte wala duñ ko joxe ñuy sànni laaj bi ca Sukayri ndax Sukayri dafa doy Alhaji Abdoulaye te doy mbooleem muqaddami tariqa yi ku mel ni moom amul ci jamono ñu sànni fa laaj bi Sukayri ba mu tontoo laaj bi yegg si ñu ne laaju Sukayri bi yegg si na nee ne dañuy génnee gerte zakat dañ ciy génnee zakat bañ ko waxee foofu nag la bàyyi dégg wax ci te boobu xale la mu ne Sukayri ju daa juum te su ma amoon kayit danaa ko tontu Sukayri ju daa juum xale la de moo gën a tuuti ca école ba papaam nangu na li Sukayri ji wax gaa yëpp nangu nañ li Sukayri ji wax ndax Sukayri kat iza qaalat Hazami fa saddiquha fa inna al qawla ma qaalat Hazami Hazami waxee nangu leen kenn du weddi lu Hazami wax Sukayri moom ci tarixa bi lu mu wax rek loolu la boobaa nag bàyyi ne Sukayri de dafa juum xale boobu amul kayit de nee na su ma amoon kayit danaa ko tontu Alaaji Abdoulaye ne nañ ko indil kayit ñu jox ko bàyyi ci xadiyee googu image boobu laa doon wëy may wax aidu ila za tifli nazra qulubikum ka anni ara fihi alxilaafata tanjali delloo leen seen bëti xol jëm ci xale bi dafa mel ni maa ngi seen bëtu xol la waxuma bët yi nazra qulubikum ka anni dafa mel ni man ara fihi alxilaafata tanjali dafa mel ni gis naa xilaafa yàlla gi moo ngi bëgg a wàcc ci xale bi ndax xale bi nan lay mën a amee ñeme koo xam ne bàyyam dëggal na ko ñoom Mouhamad Khalifa wali yu gu màgg geeg borom xam-xam bi dëggal ko ñoom Alhaji Mouhamad Zeynab koo xam ne kenn ñemewul teggi sa masala xale bi nit ku ñuul fii ci réewu Soudan yi ne waaja ca Maghrib xalifatu cheikh fi diyaaril Maghrib daa juum te moom su amoon kayit dana ko tontu ma ne kon kii lii jar na bàyyi si dégg nga wax bi foofa nag ngay gis ne rek ne mbir mi du ci at yu bëri dëgg la parce que Iyaas xam ngeen Iyaas men bi ngeen di dégg alqaadi Iyaas te yàlla mayoon ko tawfiq ci yeewu xel mu yaatu teg leen loolu bañ pare waaw bàyyi ko foofu waaw Iyaas moomu Abdul Malik ibn Marwan mus na ñëw Iraq fekk Iyaas ndeysaan moom dafa teel a mokkal alxuraan xale la mokkal alxuraan lool ñeenti ponkol ci qurra'u yaa ngi al basra ñeenti ponkol ci jàngkatu xam-xamu basra yi jàngkatu quran basra yi
ñoo ngi topp ci ginnaaw xale bi di leen déglu ñuy jàng moo ngi boot loxo yi ci ginnaaw xale bi ñeenti ponkol ci qurraul basra ñi gën a mën a jàng alquran foofu ñoo ngi ci ginnaawam di jàng mu leen di wéralal moom iyaas xale bu ndaw buur bi dajeeg ñoom gis xale bu ndaw bi ngi wékk loxo yi ci ginnaaw mel ni xut bu zaman ponkol yi topp ci moom di jàng moom xammee na ponkol yi de diw la mu ne li ma laysa indakum cheikhun gayra hada al ghulam buur bee ko yéen amu leen sëriñ li dul xale bi iyaas gestu ko xool noppi waxul dara comme que buur la mooy Abdul Malik ibn Marwan ñoom ñëpp ñu noppi mu ne xale bi kam sinnuka ñaataar nga am rek xale bi ne sinnu Usaamata ibn Zaydin hiina ammarahu rasulullahi ala jayshin fihi Abu Bakrin wa Umar mu ne sama at mooy at yi Usaamata ibn Zaydin amoon yonent bi jiital ko ci xare te Abu Bakrin ak Umar ñoo nga ca xare ba at yooyu laa yor Abdul Malik ibn Marwan jommiwul mu ne ko sir barakallahu fiik continuer yàlla na yàlla def ci yow barke Abdullah ibn Abbasin moom tamit xale la sahaaba yaa ngi wax ci leelatul qadri waaye moo ngi ne teg loolu bokk na ci teggin soo nekkee xale nekk ak mag bàyyi ñuy wax ba suñ la laajee nga doog a wax dañoo jékki-jékki rek xam nga Umar ibnul Xattaab moom yoonam nekkul ci Seydina Umar ibnul Xattaab yoonam nekkul ci dara yàlla rek a ko sax moom mooy alfaaruq suñ la nettali mbiram ci hikaayaat Seydina Umar ibnul Xattaab ci ñàkk caaxaan da ngay fekk ku mel ni Seydina Umar amul ci àdduna nu mu tuddati jabaram di doomu Seydina Ali ibn Abi Talib jabaru Umar ibnul Xattaab te war ngeen xam ne Umar takkoon na doomu Seydina Ali ibn Abi Talib jabaram moo ne dama bëgg ñam gu tudd xalwa wala ñam gu tudd xalwa jafewul waaye Seydina Umar ibnul Xattaab def ko ne googu daa cher ñun yoruñu njëgu ñam googa te budget jullit ñi moo ngi ci loxoom ay millions yawma shtakat zawjuhu alxalwa fa qaala laha min ayna li thamanu alxalwa fa ashrihi wala fa ashriha ma zaada an quutina falmuslimuuna bihi awla fa quumi li bayti lmaali ruddiha kan lay waxal doomu Ali ibn Abi Talibin yaa ngi dégg de lay waxal mu ne ko kooku ne ko damaa bëgg xalwa mu ne ko xalwa amu fi ma zaada an quutina mu ne lépp loo xam ne passé na suñ dépasse fal muslimuuna bihi awla jullit ñi ñoo gën a yelloog loolu fa quumi li baytil maali ruddiha loolu nga jël noonu da ngay jëndi xalwa delloo ko ca baytul maali ba ñuñ moomuñu ko biir bi di yëngatu ngir xiif moom Umar muy wax ak biir bi ne sawwiti aw la tusawwiti falan tazuqi lahman hatta tashba atfalil muslimin yow sama biir bi yuuxul ak nga ñàkk a yuuxu doo fi mos benn dogitu yàpp lu dul doomi jullit ñi lekk ba suur nga doog a lekk Umar moomu ak njàmbaaram ak moom yoonam nekku ci saaba yaa ngi toog mais dafa gis ne Abdullah ibn Abbasin waxul mu ne ko yabna Abbasin maalaka la tatakallam Abdullah ibn Abbasin maalaka saamitan la tatakallam lan la ko ci tegal takallam wala tamna annaka alhadasa mu ne waxal nekk xale bu mu la teree wax su nekkee ne yàlla may na la xam-xam nekk xale bu mu la teree wax waxal ndax wax kat borom xam-xam ko moom wax borom xam-xam ko moom jamono gi léegi soo gisee problème yi bëri ñi warul a wax ñooy wax Seydina Ali réglé woon na problème bi yàgg nee na law sakatal jaahilu lartafa al xilaaf mu ne ki xamul su noppi woon wuute du am soo gisee wuute am rek ku xamul a wax su ku xamul waxee ñi xamul yaakaar ne borom xam-xam la te xamul day réeral nit ñi alqawlu qaala allahu qaala rasuluhu qaala sahabatu hum ulul irfani ndekete wax daal mooy yàlla nee na yonent bi nee na sahaaba yi nee na nga gis Abdullah ibn Abbas bi ko Umar waxee loolu mu ne ko yaa amira almuminina inna allaha witrun yuhibbul witra mooy leçon bi mu bëgg a jox fa jaala ayama dunya taduru ala sab'in wa xalaqa al insana min sab'in wa xalaqa arzaqana min sab'in wa xalaqa fawqana samawatin sab'an wa xalaqa tahtana aradina sab'an wa a'ta min almathani sab'an wa naha fi kitabihi an nikahi aqrabina an sab'in wa qasama almirasa fi kitabihi ala sab'in wa naqa'u fi sujudi min ajsadina ala sab'in wa tafa rasulullahi bilka'bati sab'an wa bayna alsafa walmarwati sab'an wa ramya aljimari bi sab'in li iqamati zikrillahi mimma zakara fi kitabihi fa araha as-sab'a al-awakhira min shahri ramadan wallahu a'lam Umar la doon waxal de mu ne ko ci gàttal mu ne ko yàlla de dafa beddeeku mais dafa tóol yàlla dafa tóol moo tax daa bëgg lu tóol moo tax Cheikhu Tidiane nee na man lam yuutir fa laysa minna ku deful witir mooy lu tóol witir
mooy ku julli witir mooy ñaari rakka yi ngay julli muy shafa nga teg ci beneen bi ngay tëjee yi ngay tëjee mooy maanaam shafa ak witir xam nga kuy naafi la xam nga shafa ak witir waaw witir nag amul benn rakka fu muy wér ci àdduna lu dul ci witir rek lay wér mooy soo naafi la bay tëj nga tëjee benn rakk loolu xam nga junju la moo lay wan ne mbir mi yépp na la yóbbu ci kenn ki rek waaw Cheikh Tidiane ne man lam yuutir ku deful witir fa laysa minna bokkoo ci ñun waaw kon nit ki na xool ndax moom def na witir wala deful witir man lam yuutir witir bi Cheikh Tidiane di wax xëy na nekkul jóg rek jóg sànni sa ñaar rafa julli benn rakk waaye man lam yuutir da ngay witir mooy nga def yàlla mu tool fekk defoo yàlla mu tool rek witir goo ndax bari na ku yaakaar ne wéetal na yàlla fekk moo ngi ko bokkaale te yëgu ko ida qulta ma aznabtu qaalat mujibatan wujuduka danbun la yuqaasu bihi zanbu aarif billahi bi nee ne soo waxee man musuma am bàkkaar yàlla tontu la ne la nekk nga nekk foofu ak man ma nekk fi ñu nekk fi ñuy ñaar bàkkaar la bàkkaar gënu koo rëy kon ku nekk ak yàlla rek witiroo yàlla njëkk a witir fa kaana qaaba qawsayni aw adna maa nga yonent bi ñaar lañu woon ñu dem ba gën a tuuti ñaar suñ gënee tuuti ñaar fan leen jëm ci benn moo tax Abdullah ibn Abbas ne ko inna allaha witrun yuhibbul witra ya amir al muminin yow buuru jullit ñi yàlla kenn la daa bëgg lu wéet daa bëgg lu wéet daf ko bëgg a wax ne laylatul qadri daa wéet est ce que xam nga laylatul qadri du wàcc fu dul fu wéet waaye ku am nuroo am ñu mel ni yow ñu bëri laylatul qadri du wàcc ci yow luy laylatul qadri guddi la nee naa leen bàyyi leen xel ci laylatul qadri ci biir xaqiq ngeen xam laylatul qadri weexul daa lëndëm guddi la laylatul qadri guddi la te laylatul qadri daa tool te ci fukk yu mujj yi la laylatul qadri nekkul ci fukk yu njëkk yi nekkul ci ñaareelu fukk ya te suñu waxee fukk yu njëkk yi xam ngeen ko ñaareelu fukk yi xam ngeen ko soo dajalee ñaari fukk yooya nga romb leen am na beneen fukk boo xam ne toola nga ca fukk googa tool googu mooy laylatul qadri googu mooy amran min indina laylatu gis ngeen ñeenti xaraf la laylatu haa boobu ñeenteelu xaraf bi haa soo bindee allah du ñeenti xaraf la haa googu moo delluwaat ca laylatu mooy daairatul ihaata al jamia ma lil maqamati qablaha mooy daairatul ihaata mooy wërngalub ihaata gi yaa ngi dégg gi nga xam ne moo dajale lépp waaw sëñ bi da ngay bëgg a yeeweeku waa njaay jërëjëf hayyakumullah njaay laylatul qadri def ko ne inna laylatul qadri du wàcc lu dul ci witr inna allaha witru yuhibbul witra mu ne ko nag loolu moo tax yàlla jël Abdullah ibn Abbasin mooy wax gis ngeen sooy firi ramadan fukk yu njëkk yi lan lañ ca waxoon hadis yonent bi lan lañ waxoon ci fukk yu njëkk yi yërmande la de ñaareelu fukk yi njéggal mu ne fukk yu mujjee nag mooy ngërmande yàlla al itqu minan naari mooy ngërmande yàlla daf lay gërëm ba pare goreel la ci safar ndekete fekk yeggagoo ca ñetteelu fukk ya maanaam goreegoo ci safar xam nga luy gore sax dëgg-dëgg mooy gore ci lu dul yàlla Cheikh Tidiane wax na ko ba muy wax atamanna ala zamani muhaalan an tara muqlatayakal atahur maa ngi mébét ci sama jamono gis gor gisaguma gor daal dafa bëgg wax ne gor daa néew te al hurru man taharrara min riqiyati ghayrillah gor mooy ku gore ci moomeelu lu dul yàlla ku yeggagul ci baay am na lu la moom lu dul yàlla waaw man danaa ko wax ñëpp dégg ko mais ku yeggagul ci baay rek am na lu la moom lu dul yàlla waaye saa boo yeggee ci baay rek ci ngay xam ne yaa ngi doog a moom sa bopp ndax bala yàlla moomee moom kese boobu nga moom sa bopp xam nga ndekete loolu beneen wax la mais def ne Abdullah ibn Abbas den fa jaala ayyaama dunya taduru ala sab'in mu ne bésu adduna yi moo tax yàlla jël dafa bëgg lu tool moo tax mu jël bésu adduna yi di ko wëndeel ci ñett est-ce que xam ngeen bésu adduna bi yëpp ci ñett lay wëndeelu te am na benn riwaay bu ñëw ci Abdullah ibn Abbas nee na adduna bi 7000 ans la ñetti junni at la ci riwaay juróom-ñaari junni at mooy 7000 ans la mu ne addunaa ngi wëndeelu ci ñett mooy semaine bi moom mooy répété wu rek ndax semaine bi juróom-ñaari fan la mu sàkk suñu wërsëg ci juróom-ñaar wax bi xam nga dafa soxla firi Abdullah ibn Abbas yi neen yàlla dafa sàkk suñu wërsëg
ci juróom-ñaar xam nga lu waral loolu mooy alquran moo ne summa shaqaqna al arda shaqqan fa ambatna bihi habban benn wa inaban ñaar wa qadban ñett wa zaytunan ñeent wa naxlan juróom wa fakihatan juróom benn wa abban juróom-ñaar xam nga alquran ne ci lii la ñuy dund mu ne moo tax Abdullah ibn Abbas yi nee ne yàlla dafa jël suñ dund teg ko si juróom-ñaar ginnaaw bi mu jëlee adduna di ko wëral ci juróom-ñaar waaye mu sàkk suñ kaw juróom-ñaari asamaan mu sàkk ci suñ suuf juróom-ñaari suuf mu wàcc alquran mooy fatiha mu nekk juróom-ñaari laaya mu tere nit ki sëy ka ko jege ñooñu ña jege nit ki juróom-ñaar lañ ci alquran ni ko yàlla di jàngal ci hurrimat aleykum ummahatukum wa banaatukum ba aaya bi jeex li yàlla tere foofu mooy yaa ngi dégg juróom-ñaar lañ yàlla di tudd ci laaya googu ñi mu tere jege ñaale ñi juróom-ñaari nit lañ soo jàngee laaya gi ci hurrimat aleykum suñ ko toppee day gudd waaye nag mu ne mu xaaj miraas ci juróom-ñaar miraas xam ngeen miraas soo xoolee miraas soo jàngee xam-xamu miraas da ngay fekk ñi alxuraan tudd ci aaya gi yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazil unsayayni ña fa yàlla tudd ñuy doon mooy yaay la ak baay ak doom bu jigéen doom bu góor ak doom bu jigéen ak jëkkër ak jabar ak kalaala mooy koo xam ne yaa ngi dégg dafa dee amul kenn ku ko doon way nimruun yurasu kalaalatan alxuraan ko nettali foofu ci yusikumullah kon ndekete ñooñu yàlla tudd foofu mooy yaay ak baay ak doom bu góor ak doom bu jigéen ak jëkkër ak jabar ak kalaala muy juróom-ñaari mbir la yàlla jël miraas teg ko ci juróom-ñaari mbir mu daal di continuer di wax mu ne suñuy sujuut si juróom-ñaari cër la ñuy sujuudee waaw ñaari tànk yi ñaari oom yi ñaari loxo yi ak jéem yi waaw muy juróom-ñaari mbir yi ñuy sujuudee wa naqa'u fi sujudi min ajsadina ala sab'in mu ne yonenti ba muy tawaaf kaaba ga juróom-ñaari yoon la ko tawaaf mu ne ba muy dox safa ak marwa juróom-ñaari yoon la ko dox ba muy sànni ramyul jimaari doj ya ca minan juróom-ñaari doj la tànn moo tax nag Abdullah ibn Abbas ne ko fa araha gis naa kon laylatul qadri fi sab'il awaaxir moo ngi ci juróom-ñaari fan yi mujj yi lii la wax ma tegal ci Abdullah ibn Abbas ndekete yoo juróom-ñaar yi ba léegi de jeexaguñ ndax ñëw na ci riwaaye ne àllaaxira suy taxaw bésu àjjuma lay taxaw te bésu àjjuma mooy juróom-ñaareelu fan ci semaine bi buntu safara yi alxuraan ne ne lahaa sab'atu abwaabin sooy dugg safara juróom-ñaari buntoo fa nekk buuru Égypte bi ca jamono yonent Yàlla Yuusuf géntam nga inni ara sab'a baqaratin simaanin juróom-ñaari nag la géntoo yaakuluhunna sab'un ijaafun juróom-ñaari nag yu duuf yoo xam ne juróom-ñaari nag yu lompoñ ñoo ngi leen di lekk soo jàngee tamit xisaabul falaki ad daraari sab'a dafa am biddi yu ñuy tuddee ad daraari sab'a yooyu juróom-ñaar lañ mooy samsu ak qamar ak mirrik ak ataarid ak zuhal ak mushari ak zahra shamsu qamar mirrik ataarid mushtari zahra zuhal yooyu juróom-ñaari biddiw la asamaan bu nekk am na ci benn biddiw sooy takbir iid sooy julli iid kabbar yi iid weeru koor juróom-ñaari kabbar la suñuy julli korité iid tabaski tamit suñuy julli juróom-ñaari kabbar lañuy kabbar xale sax yonent bi nee na nañ ko digal mu julli su amee juróom-ñaari at te juróom-ñaari nit yi yàlla di keral ci ron keru lalam gu tedd ga bés penc mi yàlla ñooñu juróom-ñaar lañ te laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi juróom-ñaari baat la waaw juróom-ñaari kalima la sab'u kalimatin laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah xam nga soo ne laa ilaha benn illa ñaar allah ñett muhammadu ñeent yaa ngi dégg laa mooy benn ilaha ñaar illa ñett allahu ñeent muhammadun di juróom rasulu di juróom benn allah di juróom ñaar maanaam juróom-ñaari kalima ñoo nekk laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah waaye nag soo ko yóbbee ci juróom-ñaari soo ko continuer da ngay fekk du jeex ba sax lumière gi may seen ni borom xam-xam nee nañ lumière ci boppam juróom-ñaari façon lumière ñoo am al mar'iya juróom-ñaar lañ wa ghayrul mar'iya juróom-ñaar lañ mooy lumière yi nga mën a gis juróom-ñaar lañ am na yeneen juróom-ñaar yoo mënul a gis
nga gis ba mu waxee loolu bi Abdullah ibn Abbas waxee lii mu ne wallahu aalam mu teg ci yàllaa xam fa taajjaba Umar yéemu lool xam nga lan la Umar wax maa waafaqani fiha ahadun an rasulillahi illa hada al-ghulam mu ne kenn dajawul ak man ci sama riwaaya gi ma déggoon ci yonent bi lu dul xale bi yéen li ngeen wax yëpp xëy na li xale bi wax moo dëppoog li ma déggoon yonent bi saa sallam di wax mu teg ci xale gi nga xam ne allazi xale gi nga xam ne lam tastawi shu'unu raasi inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala iltamisuha fi l-ashri al-awaaxir mu ne xale bi nga xam ne sax karawam maanaam saxagul comme ni war a saxee sëqagul ndax yonent bi nee ne su ngeen di wër laylatul qadri wër leen ko ci fukk yu mujj yi summa qaala yaa haulaai man yuaddini fi haada ka ada ibni abbas yéen gaañi kan moo may jox ci laylatul qadri ci wax gi ñu doon wax ci laylatul qadri kan moo ma ci jox moom kan moo ma ci mën a jox li mel ni li ma abdullah ibni abbas jox nga gis ne rek te juróom-ñaari yaatu nañ lool nufuus yi sax mooy juróom-ñaar yi maanaam bakkan yi juróom-ñaari bakkan góoru yàlla yi lim nañ ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani def na ko jadwal an nafsu al ammaara bi ci tegu mooy an nafsul lawaama bi ci tegu an nafsul mulhima bi ci tegu an nafsul al mutmainna an nafsul mulhama ak an nafsul mutmainna bi ci tegu mooy an nafsul raadiya bi ci tegu mooy an nafsul mardiya bi ci tegu mooy an nafsul kaamila kon bakkan yi juróom-ñaar lañ al ammaara al lawaama al mulhama al mutmainna al raadiya al mardiya al kaamila mooy garaatu bakkaar yi bi ci gën a bakkan yi bi ci gën a kawe mooy kaamila googu nag wax nañ meloom soo demee ci fuydaatu rabbaaniya demal gestu ko nga xool melooy bakkan gu mot moom mooy lan te nga fekk dëgg bakkan bul fàtte bàyyi nee na la maanaa ana nafsu wal afaaqu man maay bakkan xaqiqatu nafsi laysa al maru yaarifuha fa kayfa kayfiyatu jabbaari fi lqidam mu ne dëgg bakkan nit mënu koo xam ndax soo bëggee xam dëgg bakkan il faut nga jéem a xam dëgg yàlla ci boppam xaqiqatu soo xamee dëgg bakkan rek xam dëgg yàlla nga gis ne que de nafsu bakkan yaa ngi dégg bakkan yi juróom-ñaar la yii ñi lim yëpp juróom-ñaar la te juróom-ñaar dëgg soo ko xoolee mooy aynu ndekete da ngay xool adduna bi moo ngi dox ci juróom-ñaar waaye fal asmaau wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu ayni zaati fallahu qadir kon nga ne xaqiqatu abdi zaati parce que aynu mooy abdu zaati aynu la tàmbali abdu zaati mooy Baye Niass suñu waxee abdu zaati ngeen baal ma caméra yaa ngi may dégg waaye mbir mi daanaka nekkatul sax lu ñu war a nëbb Baye mooy abdu zaati jaamu jëmm yàlla gi jaamu yàlla te yàllaa tax am na kuy jaamu yàlla ngir soxla àdduna am na kuy jaamu yàlla ngir bëgg a mucc ci safara am na kuy jaamu yàlla ngir bëgg a dugg àjjana am na kuy jaamu yàlla ngir yàlla googu jaamu yàlla yonent bi nekkee woon ak yàlla ay millions yi at wala ay milliards at yonent bi di jaamu yàlla kenn nekk fa ku dul yonent bi ak yàlla yonent ba muy jóg ca maqaama yu kawe yooyu ubuuda gi mu doon jaamu yàlla ngir yàlla def ko taxañ lemes ko denc ko ci valise bi nee na boromam dana ñëw moo anta axurihi baada salaati bihi bad'an wa xatman ala almuxtaari wal aali moo tax naar bi di laaj wa anta axurihi lu tax affaire bi yéex wa anta axurihi lu tax ñu denc ko ci valise bi ba léegi ñu doog koo génne wa anta axurihi baada salaati bihi ginnaaw bi ma jullee bihi ca ubuuda gi ca abduga ala almuxtaari ci yonent bi wal aali ak mbokk yi mbir mi lu tax fal tutxifuuna la qasida bi tàmbali fal tutxifuuna bi tafsilin wa ijmaali mata yakunu tajallil haaji fi daal leeral leen ma may leen ma kañ lay haagi di feeñ ci daal gi waaw kañ lay haagi di feeñ ci daal gi loolu firi bu yaatu la maanaam li mu bëgg a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne cëpp ci àdduna rek denc na ubudiyatu gi ubudatu gi yaa ngi dégg de denc na ko def am ku koy moomi moo tax xaqiqatu al muhammadiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ak ahmadiyatu Cheikh Tidiane ci jamono yooyu yëpp ubudatu ñëwagul noonu parce que dégg nga wax ubudatu nag ba mu ñëwee misri moo ñu ko leeralal mu ne ubudatu abdi zaati li zaati mutlaqan wa laysa laha gayrul xalifati mazharu mu ne jaamu yàlla ngir yàlla nga doon yonent bi di jaamu yàlla balaa mbindeef mi moom rek ak yàlla boobu ki ko moom li zaati ubudatu abdi zaati yonent bi moo nekkoon abdu zaati démb
waaye ca moo nekkoon Abdou Zati ca azal waaye ci abad Baye Niass mooy Abdou Zati parce que dégg nga te moo tax mu ne ubudatu jaamu yàlla bàyyi gi muy jaamu yàlla ni li zaati ngir jëmm yàlla gi mutlaqan kese la du dara ubudatu Abdou Zati li zaati mutlaqan mais maqaama gi nag wa laysa laha gayrul xalifati mazharu mu ne ubudatu gi amul mazhar gu mu war a feeñ lu dul ci Abdou Zati parce que dégg nga wax bi de maanaam jaamu yàlla te yàlla tax te yonent bi saa bu delloowaat ak yàlla bàyyi def ne wazaakal faxru faxrul muxallad lam daan ndamoowul ci siyaada mais moo ngi doon ndamoo ubuda wa ma faxruhu illa al ubudatu waxul sax ubudiyatu waaw waxul ubudiyatu lam yarun siwaaha wazaakal faxru mu ne ndam googu faxrul muxalladu maanaam ndamu gi doon maanaam yonent salaa sallam moo ngi ndamoo nekk jaam di jaamu yàlla ngir yàlla boobu nag la solal Maulana Cheikh Ibrahim loolu léegi nag da nga gis ne ñoom ñaar kenn ku nekk ndeysaan am na manto goo solal Maulana Cheikh Ibrahim moo tax nag ñu tuddee ko sànq xaatimul xatmay moo tax nag ñuy wax taalibe Baay yi ñoom rus nañ di jaamu yàlla ngir bëgg a dugg ajana du seen yitte ndax ajana alhamdulillahi féetee na boor li awwali wahlatin wala naamanu makrallahi wóolu wuñ pexem yàlla nag da alquran def ne wala yaamanu makrallahi illa alqawmul xaasirun waaye kenn ku nekk xam na ne Baay moom day dugg ajana te Baay su duggee ajana fa yaqulu ibrahimu lissahbi idxulu zumaran wa tutrahu anhum al a'daau awalam yakunu li rasuli ahibatan ya lal habibi fa innahum suada léegi nag li des mooy taalibe Baay bi ci boppam na xam ne rekk te góor yàlla yi lañ doon junj ñu bëri si ñoom moo koy dund ci kaw suuf xallaaj nee ne man su ma duggee bés pencum yàlla ajana law daxaltul jinaana lan hadamat walaw daxaltu niiraana lan tafaat su ma duggee safara yi dañuy fay su ma duggee ajjana yi dañuy màbb ñu ne ko fooy nekk mu ne fii maqadi sidqin inda malikin muqtadir maanaam dëkk ak yàlla foofu mooy jannatul maarif kon dëkk dafa am jannatul zaxaarif am jannatul maarif Baay nag dafa wammat bindeefuk yàlla gi ba yóbbu leen foo xam ne suñuy jaamu yàlla dootuñ jaamu yàlla ngir soxla kuy jaamu yàlla ngir soxla loolu shirku la ci góoru yàlla yi kuy jaamu yàlla ngir raw safara shirku la yaa ngi bokkaale ak yàlla ndax yàlla def ne wa man azlamu mimman abadani li jannatin aw li naari kenn gënul tooñ ki may jaamu ngir ragal safara wala bëgg a dugg ajana mu ne walaw lam axluq jannatan wala naaran xanaa su ma sàkkuloon ajana ak safara alam akun ahlan bien ubada yellaw maa ngi ñu jaamu ma ngir sama jëmm ahankay ndax balaa ajana ak safara yàllaa ngi fi woon te am na ku ko doon jaamu boobu ajana ak safara amagul te ajana ak safara dañ ko sàkk ngir yow bul yittewoo lañ sàkkoon ngir yow ba nga fàtte lañ la sàkkee woon yow maanaam abdi xalaqtuka li ajli wa xalaqtu kulla shay'in li ajli fala tashtaghil bima huwa laka amman anta la maanaam sàkk naa lu ne pour yow ma sàkk la ngir man kon bu boobaa taalibe Baay bi suy jaamu yàlla na def ne jëmm yàlla gi rekk ko yëkkati kon ndeke amoon na ibadatu am ubudiyatu am ubudatu ibadatu mooy ñuy jaamu yàlla ngir régler maanaam mbir mi balaa ñoo dugg safara ubudiyatu mooy ñi jaamu yàlla ngir régler ajana gi waaye nag ubudatu mooy jaamu yàlla ngir yàlla kon ñii ñoo ngi ci sharia ñii ñoo ngi ci tariqa ñii ñoo ngi ci xaqiqa ñii ñoo ngi ci jalal ñii ñoo ngi ci jamal ñii ñoo ngi ci kamal moo tax jamu shariati ila tariqa ma al xaqiqati ural wathiqa ñii ñoo ngi ci sharia ñii ñoo ngi ci tariqa ñii ñoo ngi ci xaqiqa mooy taalibe Baay ñii ñoo ngi ci xaqiqa kon nañ sant yàlla bu baax a baax a baax xam ne yàlla beral nañu loxo mbir mi dara desatu fi dul sant ak góorgóorlu nag ak rawante sant ak góorgóorlu ak rawante ndax su ngeen seetee ci bind Baay bi da ngeen faral di gis Baay di wax ci benn journal bu tudd Jawharul Islam benn journal la fële ca Tunisie Baay en 1971 laaj nañ ko moom journaliste bi laaj na ko ci biir waxam moom Baay da nga dem ba gis ne muy wax falam aarif rahata abadan walam yakun li ilayha min sabili musumaa xam noppaliku man Baay musul noppaliku te musul xamal yoon sax jëm ci noppaliku mu ne musul xam yoon jëm ci noppaliku walam tushghilni hadihi almahamu kulluha an albahthi wa taalifi wa qardi shi'ri fi madhi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa fi mawadi'a islamiyya mu ne ak li may sonn yépp nga xam ne maa ngi fu ne maa ngi ci tool yi yaa ngi dégg maa ngi ci jàngale bi dana Baay daan jàngale alxuraan daan nekk ci tool yi waxuma la sax xam-xam alxuraan ci boppam daf ko daan jàngale di jàngale xam-xam nekk ci tool yi du ngeen fàtte mukk ne koo si gële Baay daan na fa dem naweti ngir appliquer ndigaluk magam bu tedd googu mooy
Alhaji Mouhamad Khalif jàngale alxuraan jàngale xam-xam nekk ci tool yi macha allah waaye mu ne loolu yëpp terewuma taalif terewuma wéyant yàlla Muhammad terewuma tamit bind ci ay yaa ngi dégg de temu islam ki yu bëri bàyyi ci lii te mooy suñu royukaay ñu xam ne ndekete buñ wéeru ci noppaliku ndax alxuraan def na ko isa faragta sans boo féexee fan sax demal sonn mbir mi naka jekk coono moo ko indi ba fii kon coono moo koy yeggal fa mu war a yegg ñoo ngi ñaan yàlla may kattan ñu gën a góorgóorlu gën a dëggu yàlla may ñu tawfiq ba fi mbir mi jëm ñu mën a yegg ak moom foofa te fekkee bàyyi du ñu xeeb Cheikh Tidiane du ñu xeeb yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du ñu xeeb ñoo ngi nuyu ñëpp bëgg ñoo xaabaabal xam naa tënk ko fii rek di nuyuwaat kilifa gi Cheikh Mouhamadoul Kabir xam na après dañ ko jox kàddu mu nuyu wala mu ñaanal ñu lu mu def yëpp baax na waaye nag balaa loolu Oustaz Ibrahim Thiam Aboul Abbas moo ngi fii Aboul Abbas kan xale la goo xam ne am nañ ci moom yaakaar moom ci boppam def naa ci moom ay bayt ndax naka jekk léeg-léeg damay gis ay ndaw yoo xam ne rek dama leen di gis rek seeni melo rek mu am